bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alambiyai walmursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain mbokk yi nga xam ne ñi ngi seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñuy def di ko defee ci biir daara ñoo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. tey ji ñoo ngi ci daara joo xam ne kii jiite daara ji sëñ Waadaan Sugu la tudd, di ab jàngalekatub alxuraan boo xam ne lim negar ci ak dundam mooy féete ak daara, te buñ ne féete ak daara mooy féete ak doomi jullit ñi, ndax daa am wet goo xam ne mënuñu koo ñàkk, muy wet gu dëgër ci lislaam, muy wetu jàng ak jàngale, di ab liggéey boo xam ne ñi ko yàlla sa boroom féetale loon muy yonante yi ñoom ñoo daan jàngal doomu aadama yi li jóge ci borom bi subhanahu wa taala. daara waruloon a am ay jafe-jafe ci biir ay jullit ñi bu fekkoon ne dégg nañ dëgg-dëggi alxuraan lan moo ko tax a wàcc ak alxuraan lan lay jëriñ jëmmi société bi ci boppam, jëmmi xeet wi ci boppam, kon daara warutoon a nekk ci biir ay jullit di am benn jafe-jafe, waruloon a nekk loolu xel nangu ko woon. fii nu nekk nii daara la sëriñ bii fi nekk di fi jàngale du moom moo fi jiitu di fi jàngale, am na ko fi jiitu woon daan fi jàngale si Abdul Ahad Buso. borom kër gi ci boppam bi mu liggéeyee kër gi ba àggal da ko waqfu nag ab tomb la bu am solo bu mat di tekkil rawatina ñi nga xam ne ay imaam lañ di nekk ci kaw manaabir yi, war nañuy yee julliñ ci buntu waqf, ndax lu bëree bëri ci ay jafe-jafe yuy am tey jii bu fekkoon ne ay awqaaf mi ngi am yoo xam ne ma ngay dund na mu war a dunde ñu teg ko ci ay loxo yu wóor yu amuk maandu, kon sax man nañoo xam ne suñ daara bii di jàngale alxuraan du laaj donga yi ak pay. barab bi da ngeen xool ci peeñ yi ci vidéo yi nga xam ne di ngeen ko seen insha allahu taala, ay néeg yu fi nekk yoo xam ne si toll na ci ay ñett, am na nu mu bindoo moom néeg yooyu amatul sécurité ci donga yi nga xam ne ñoo fi fanaan. xam ngeen ne donga lu ne mën na koo dale ci ca biti mu jik ka sabab loola, moo xam bu doon ci biir kër yi, waaye nag bu ko dalee ci daara moom du jik borom daara. kon nag wari suta seetaan koo xam ne kër gu toll nii jël na ko jox ko sunu borom subhanahu wa taala, ñu ne ko saytu bi day, entretien bi day ba léegi yaa ko yor, loo xam ne yàqu na ci yaay ñëw defaraat ko, te mu jox ko sunu borom subhanahu wa taala. moom jox gi mu jox yàlla kër gi rek loola daa doy sëkk. moo tax kër gi am na nu mu bindoo woon noo xam ne sécurité bi dafa desoon. sëriñ bii nga xam ne moom laa fekk muy suñu Waadaan bi mu ñëwee def na fi lu toll ci 2,500,000 yoo xam ne ngir jagalaat kër gi, te ku ne xam ne ab suñ daara buy jël ay 2,500,000 di ko def ci kër goo xam ne ne kër googu dëkku fa moo ko njabootam, waaye dafay jàngal doomi jullit, loola ku xam sëñ daara dëgg da nga xam ne loola da caa lasti ba am ko rek. ba mu defee loolee ba àggal itam yàlla dogal mu des fi ñetti néeg yoo xam ne ba léegi mi ngi am ay jafe-jafe, donga yi fanaanuñ fi ndax daa wóorut. su boobaa nag man gannaaw yëg naa loolu te samay kàddu yépp li fekk maa ngi dund bu ma soñoon ci alxuraan lay jëm, bu ma soñoon lépp lu may waxate ci sama dund gi luy dimbale daara lay doon, luy tax sëriñub daara gën a amub sag lay doon. kon bu doon ab sëñ daara bu ma xamul sax danaa fa dem, waxuma laa nag muy sëñ daara boo xam ne xam naa ko bu baax a baax. kon nag danañ joxe ay numéro insha allahu taala yoo xam ne dañ koy def ci écran bi, koo xam ne gis na numéro yooyu lum ci mën a jël ci alalam
mu xam ne joxu ko sëñ daara bi déedéet alam yaalamu anna allah huwa yaqbalu tawbata an ibadihi wa yaxudu sadaqat yàlla nee na xanaa xamu leen ne maay nangu ak tuub ci sama jaam ñi waaye maay jël sadaqaat yi wa yaxudu sadaqat yàlla mooy jël as sadaqaat lépp loo xam ne nit jël na ko def ko ci ndax xam ne yàlla la koy jox